léegi nag ñoom ñoo war a xalaat balaa ma lay yëkkati fan laa xoolal lii de lañ ñu bëggoon a lii de lañ ñu bëggoon a xañ barki Serigne Touba Mbacke avant may ñëw ci borom jakarta yi ak commerçant yi nga xam ne ñu ngi leen di yëkkati réew mi di yëngatu ku kontaan ak ki nga xam ne réccuwul lu tax ñu fal leen bindal kontaan rek te nga avancé. beneen bi ci topp mooy ñu doog a ñëw ci dafa am jeunes yoo xam ne nii ñoom ñu ngi yuuxu ci côté bale ñoom bu ñii di mer ñeele ñu ngay kontaan noonu la adduna bi bindoo léegi dafa am ñoo xam ne ne ñoom kontaanuñu am na ñoo xam ne nañ Ousmane bett na leen Ousmane délousé na leen maanaam nu ñu koy waxee ci tubaab maanaam war na leen daal béguñ ñoom daal bett na leen ci gàttal bett na leen ñoo ko fal ñoo ko doon yuuxoo loolu la ñu wax. mais dama leen bëgg a xamal benn affaire réew yu baax yi yëpp ngeen di dégg nii ñëpp bëgg faa dem muy Europe muy fépp fu nit bëgg a dem voyager xool ko mu rafet mu am imagination rek xamal ne jaar na ci toj ak tabax. léegi nag ñoom ñoo war a xalaat balaa ma lay yëkkati fan laa. Macha Allah, des images qui doivent faire le tour du monde. Bravo, bravo à lui. Bravo à lui. Bravo à lui. Un jeune patriote. Chapeau, bravo. Chapeau, bravo à lui. Ces images yoo xamante ne macha Allah. Macha Allah, merci beaucoup. Merci beaucoup. Live baa ngi gën a yéeg. Il devrait avoir une tenue avec le casque des chaussures. Bilaa wala dëgg la engagement rek a waral loolu engagement rek ak détermination nee na ngeen sotti ko ndox waa live bi nee na ngeen sotti ko ndox gars yi ñu ngi andi kër yu bëri. Oh, c'est l'homme du 1er juin. On le dit, c'est l'homme du 1er juin. On le dit, c'est l'homme du 1er juin. Ça va yow boo meree nga jóge fee. Macha Allah gars yi ñu ngi photo ak ñoom. gars yi ngi photo ak moom. mu nekk ay images yu extraordinaire. gars yi partagé leen live bi ngeen partagé image yi ba askan wi Sénégal ñëpp jot si na si ñëpp jot ku def lu rëy am lu rëy. maa ngi jël numéro bi. nee nañ na changé tiset bi. gars yi nee nañ après na changé yére. waaw nee nañ na changé yére pour l'instant. day dugaat. gars yi waajaa ngoog gis ngeen ko pour vous dire détermination bi gars yi am. gars yi bu leen tontu gars yi dañoo za. bu leen tontu gars yi dañoo za. bu leen tontu. bu leen répondre benn provocation bàyyi leen foofu ñii mer. fi live bi toll moo leen métti. ah. yaa instant bii ñu ngi 50 000 cas ak 235 ji koy vu. gars yi dañoo mer live bi day yéeg ñi gën a mer. live baa ngi yéeg mi gën a mer gars yi gën leen ko partagé. live bi gars yaa ngi mer. gars yaa ngi zalu. gars yi nee nañ ñu abal leen seen xol ñu togg si añum tey. gars yi nañ leen aal seen xol yi waa kër ñàkk jàmm. abale leen seen xol yi. bu leen tontu gars yi. bu leen teppi forcé leen nañ ko forcé. gars yi bu leen répondre benn provocateur ak provocatrice. bu leen tontu kenn gars yi. jubal jubanti. nguuru wuñu dañuy liggéey. gars yi nee nañ nguuru wuñu dañuy liggéey. cey les patriotes. gars yi xaaral ma jël quelque. xaaral ma jël quelque. gars yi du yàgg nag yéen ñi ma jël nii du yàgg.
93 messages je vais descendre jusqu'en bas ñi ma gisul ngeen baal ma rek jégalu ah fii fan la fii Zac Mbao la Zac Mbao et franchement lii moom ce n'est pas normal donc c'est quoi le travail de la mairie moo ma jaaxal mairie bi xaw ma lan mooy seen liggéey je me le demande. Va travailler comme les autres c'est mieux su ma travailler comme les autres est-ce que yow di nga mën a nekk fii ba gis li ngay def nee naa la man lii mooy sama job si kii bi ku nekk dafa am li nga war a def instant bi su ma tegoon lii bëgg a jël lii sax gars yi ñooy bañ parce que nee nañ ma mën naa gérer vidéo yi naa gérer média bi vidéo montage des prises de photos et tout ça donc voilà nekkul man tayaluma de attention je suis très dynamique maa gàtt rek waaye je suis très dynamique fii xanaa oto moo si baaxee ni ngay rouler air yi ah non pourtant man ni laay waxee de ku ma xamul na day foog ne genre je fais genre mais je fais pas genre de ni laay waxee peut-être sama accent pulaar bi moo tax may waxee nii je sais pas I don't know door rek waaw maire bi kay xam naa su liggéeyul fii ak hôtel ko quand il a attention quand il a été élu mais après lijjantiwul kenn tu vois fii fa la fii Zac Mbao la Zac Mbao man kay maire bi man xaw ma seen liggéey lan la. Est-ce que je vais pas aller retourner jusque là-bas ñu xool tuuti li ñu defaragum comme ça je reviens de ce côté-là. Oui, vous l'utilisez? Non, je suis en train de parler avec les gens là. Ah ok, c'est ça. Donc vous êtes en direct quoi, c'est ça? Oui, en direct. Et les gens posent des questions quoi. Ah ok, ils sont en train de... Et ils se demandent c'est quoi le rôle de la mairie dans tout ça en fait. C'est ça, c'est certain. Et puis le problème qui se pose aussi, moi je vois pas l'implication de la mairie. Ok. Bon, c'est juste les jeunes de la ZAC qui sont mobilisés pour ça. Et alors que ça, c'est la mairie qui... Non, c'est ça qu'ils disent. Ils disent qu'ils ne voient pas... Ils ne voient pas ce que l'impact de la mairie. Oui, c'est ça. C'est ça qu'ils se demandent quoi. C'est ça. Parce que normalement, cette canal devrait être curé chaque 6 mois. Voilà. Mais d'habitude, ils peuvent rester même 2 ans sans cuire là. Mais nous, ce qu'on souhaite même, c'est qu'ils curent ça et qu'ils ferment ça. Ouais, ils peuvent faire les branchements, et qu'on ferme ça. Ouais, ça. Parce que si on ne ferme pas, ça va toujours être comme ça en fait. Ça ne va pas changer. Pareil. En tout cas, depuis des